Serigne Mountakha laay nettali daay waxam 97 la ko defoon boobaa léegi ñaata la du 26 ans. ngeen baal ma nag damaa tàmbalee rajo si rek waaye damay alterner damay ñëw ci wesak daf ne juróomi bay di tegaloo tàmbalee fan nañ tàmbalee fa kullu man xadama nii aw zara fa najjihi wax fir lahu aw zara sëñ bi baaxoowul sax yow Sidi Ahmed yow mi ko xam baaxoowul sax di faral di waxi bayit ndaa boog di wax ay bayit di ko firi waa xisbu tarxiya ñoo ko doon ziyaare Porokhane mu laaj leen Matlabul Fawzayni abyaat yi ñu ne ko 2 téeméer ak fanweer ak juróom-benn mu tànn juróom yi ni yooyu da koy yëngal man yooyu démb ba tey man yooyu may yëngal lu yëngal xalifa bi dina fi bàyyi dof loolu moo tax ma bëgg a wax waa Sénégal mi leen ak lu mën a xew solution baa ngi ki wax lii te ca yemu ca teg ba egg ci wal tag fi nii aza jamii al alamin ñu ne déedoote mu ni wal tag fihim azaya fukk azaya loolu defe nga ne yow di nga ko nangu mbay moom rek jàll na ko nangu azaya waaye bu ñu xoolee rek sirri xabihun li dox fil xal bi wal badani waxinam yooyu astafirullah min sam'i wa min basari wa min zamiri wa min fikri wa min kalimi waxinam yooyu fekk ñun lay waxal loolu ñoo ko moom jigéew ko fenn ndax li yàlla jox yonent yi yëpp di leen yónni moo donnandoo yëpp kon yooyu jigéew ko fenn ma bëgg a wax waa Sénégal bu ñu tuubee ba noppi nañ ci tegu cant alhamdu wa shukru ma an lillahi jooju mu wax ala nabi waladi abdillahi wal baladu tayyibu yaxruju nabatuhu te mu wax yàlla la mu ko ca wax wajhal xalbi baladan tayyiban wa axrij nabatahu tuddi ca maami yonent bi yëpp ba ca Abduna solution yaa ngi fii la solution yi nekk gis nga guerre yi jaaxal ñëpp oh si mun taxaa dafa maandu rek nañ dem ci moom dëgg la dafa maandu du nangoo laal kun fa yakunu jàmbur ji fi waaye si mun taxaa kay xanaa moonu gën a jàng kun fa yakunu bi bam sachin gëna rabbil habibi ilal abdil mahbubi kataba rabbillahu an ya muhibbu li dhikrihi wallahu kulli ya yuhib xanaa moonu ko gën a jàng maandu képp ko jàng wóor na Ahmadul Xadim bu ñu demoon ci moom waaw xoola waa Makka xoola jamono yonent bi njaaree ba ñu jaaxle yaa rabbi bil Mustafa Muxtaari min mudari shafihi ummatihi fil badwi wal hadri lu ko waral du boobu waa Makka dañoo jaaxle woon ñëw ci moom yónnee ci moom maa yoroon photocopie ba Serigne Cheikh Ndiol ma nga ca àjjana moo ma ko jox photocopie ba lettre juróom-ñaari imaam yi Makka ak imaam yi Madina yëpp a signé ñu wax ko tedd ki ne ko gëm nañ ni yaa nu gën a jege yonent bi alayhi salaatu wasalaam waaw gëm nañ ni yaa doon yonent bi fii Soudan dana bëgg nga ñaanal nu fii réew mi ba buur yi fi nekk jàpp gi ñu fi nekk dañ juróom-ñaari bayit yooyu la leen jox te me ngeen nu amaa jëm yii di xew nag ci wàllu yëngu-yëngu bu àdduna ni ko sëñ bi waxee rek doye dig doomu aadama ak maté dig doomu aadama waaye ñun sant lan war a def xoolal liy dee ci àdduna bi ci ay guerre ay milliers et des milliers personnes yuy faat fii problème politique bu ndaw bu neex a réglé nga xam ne limité woo fi nekk rek di xool bi